diglu leen nopp dalooti na yéen waa koñ bi njaay de egsi na waa koñ bi kaay leen xool ku ci génnul danga soxor waa koñ bi kaay leen xool mbaadu ka ñandala dikkel xoolal la doon bañoon am na jaay fëgg jaay lu mu nar dem na ca kanam waa koñ bi njaay de egsi na am na lu ma jaaxal xamoo li ma jaaxal engagé fu mu nekkoon ba njaay di dem moo ñu yem ndax ci gaala dëkk bilaay yéen waa koñ bi njaay de egsi na saraami ci koñ bi bilaay moo ñu la jël moom la mu nekkoon ba tey ji bàyyiwu ko bilaay yéen waa koñ bi njaay de egsi na bañ de dafa dof dof bu réew la day xaañe day dóore e gaa yi bañ rek ci dof doyul bay des ñëpp wuy si nañ ma kenn manqué wul kontaan naa vraiment xale yeeg ñëpp ma bëgg man kenn bañu ma amu noonu man maay am bu amul noonu kenn bañu ma toogal soo jugaatee li nga ñibbi dofoo da nga dofoo xamul nga wax xamul Zara am na crédit may ma crédit doom may ma jaar may ma crédit ma woo borom traiteur ba xam guddee évité wuñ la bul dem nit da dafay xam boppam xamoo leen nit koy déliré yéen xamoo leen nit koo xam dafa toll ci moment déliré xamoo leen évité wuñ la allo dem Mathio nii nga ma def sa moteur moo lakk loolu mënu ma ci dara loolu mënu ma ci dara maa waaw naa la woo na bàyyi ma seere ko naa la woo nit day xam boppam conférence bu amul sono nit da dafay xam waaye foo toll nag traiteur nag chaise yi fauteuil yi waaw nit da dafay xam kon baax na maa ngi lay xaar léegi yow rek laa xaar pour dressé yow rek laa xaar pour dressé xale yëpp ñëw nañ ñu sol noir mel ni ku jëm dëju njaago ku toog si jotaay bii am nga àjjana xam nga lu tax mooy nit boo jógee jëm ci yàlla doo am ndog nitu yàlla itam du raf du ragal du xof ndax da ngay xam fa nga jëm te li may def nii dama ko def te yàlla rek tax ma ne dëkkandooy ku am conférence bu am sono kañ lay bàyyi dafa war a bàyyi moom dafa war a bàyyi tey xeexuma xuloowuma rayantewuma dàggsantewuma ndax Zara mi mënoon na nekk xale am xaalisam xalaat leneen waaye ba xalaatee ko France te daaw ñoo ko defandoo woon daawaati jéeg ñoo ko defandoo woon benn naqar rek laa ci am di ñaanal sama waa ji fi mu tëdd yàlla na ko gën a fi mu jóge amiin di ko ñaanal ndax daaw wàcce kaamil bi moo toog wàccal ma kaamil bi ci xolam bu baax ci xolam bu sedd imam misam moo tax ci biir conférence yëpp su ma dee xool mbay mi rek sama xel day dem ci moom waaye nag yàlla moom moo ñu sàkk te mooy xool lu ko la ko neex mu def ko dëgg la sama ne yàlla na ko gën a fi mu jóge ma leen di wax toog leen fee xel mu dal di ngeen lekk ba suur di ngeen naan ba mànd teel ma sa kii du rek teel ma sa kii yow da ngaa gàddu ñaari doom. bay jàpp toogal da ngaa gàddu ñaari ñii ñëpp ma ne ko ñii ñëpp ci conférence bi la ñuy ñëw. asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam. ah mooy ki ma doon wax. ah may leen kilifa bi. marhaban oustaz marhaban kii ma oustaz bi mais oustaz Kooba ak seen bi. oustaz. diglu leen nopp dalooti na yéen waa koñ bi njaay de egsi na. yaa oustaz bi yaa. lan la woon. dañ ci am problème. déedéet. ko lan ba ginnaaw bañ leen nuyoo. kenn ku nekk. rek leen. sa tur ak sa sant. wax dëgg yàlla ñi ngi rafetlu ci toogaay yi bu baax a baax a baax a baax. ku ne xam na ne ci weeru koor lañ nekk. te kilifa yi ci bëri duñ am jot ndax conférence yi ñuy def. ba tax na bu ngeen gisee li ñu indi fii. da di Zara mi daa nekk nit ku baax. dëgg la nit ku xam kóllëre. nit koo xam ne du fàtte démb mukk. ba tax na fu ñu woo rek dañuy daal di dem. moo tax ñu ànd ak kilifa gi ñëw fas yéene koo waxtaanal fii. ñu bëgg rek ngeen defar toogaay yi bu baax sëñ bi daal di jublu ci waxtaan wi. mu noppi sax balaa ñu naan maa yàq seen conférence. xamal maanu dama maanu. question ku am question. dama am question boo bëggoon a
dama laaj ba xam soo wooree ba ay côté midi 1 heure yooyu noonu nga romb restaurant ay xeetu mbaxal di la xeeñ ay mbaxal yu am laxas wala nga romb fu dëxin boo xamante ni kaani bu dijj da ngay tëmbal kaani gi diw bi tëmb ci kaw ah wala pesa nga romb ceebu jën wala mbaxalu saalum gerte daaw bi moom baaxul gerte ren bi di la xeeñ loolu moom fa tabarakallahu xam nga dañ na la weeru koor tey jii bu fekkoon ne ma joxe exemple fekkoon ne daa ndaw suma romb am nu mu soloo nu yolowul ak weeru koor boo xoolee benn yoon mën ngaa teggi sa bët bañ a xoolaat waaye tamit boo rombee restaurant comme ni nga ko waxee ñu def mbaxalu saalum mbaa dëxin mbaa puuj paaj mbaa suppu kànja mbaa kaldu lu mu si mënti doon boo xencoo benn yoon ba xet gu dugg la fattal sa bakkat avancé dëgg kay loolu ma toog Sama la Oustaz marhaban Oustaz. may leen suba lay pare suba. yee oustaz man dama am benn question bu ma lay bëgg a posé ndax ci weeru koor gi la ñuy nekk ku nekk da ngay am sa benn gis-gis man parce que damay posé question ñu ngi jégalu oustaz man ne daa am benn question bu ma la bëgg a posé ba xam nga woor ba yor di dem jeu pari foot ba xam loolu ànd na wala waaw jërëjëf mbokk mi ni nga la ko tedd dégg nañ sa laaj mën ngaa àgg suñu tontu. ok yee waaw ni nga yàlla daa dogal baat woowu ñuy wax pari ful. pari ful. pari ful waaw. kilifa gi noo ko waxee noonu la. pari ful. pari foot. pari foot. waaw yàlla daa dogal loolu daa bokk si wàllum carte xaalis. mooy naar bi waaw waaye daa am foo xamante ne ni xaw naa dagal am foo xamante ne ni dafa haram maanaam tey jii bu fekkoon ne da ngaa dem di carte xaalis ci weeru koor wóor na leen ni ba pare dañ si dem jëndi aj ndax wóoroo mbaa nga jënd si loolu gone yu jëfandikoo waaw wala ngay jënd si waaye maanaam tey jii bu fekkoon ne da ngaa dem carte xaalis jële fa lu tolloog juróom fukki junni mbaa mu ëpp ko nga romb tey jii ku mel ni oustaz toog ci jotaay yu mel nii muy waxtaan bu la neexal mën nga koo banque nànk ñëw jébal ko dara du la si teg ma jox mu ngi daal may la ko ndox Oustaz conférence bi sama yoon nekku ci invité wuñ ma dañ maa siis waaye sama yoon nekku ci. amoo jot Oustaz ñëpp la damay sànni sama kàddu posé sama question. boo ko tontoo may la boo ko tontoo du ma la fay. Oustaz ma posé question wala. waaw xam nga dama fi Oustaz yàlla lay liggéeyal. te amoo jom te amoo jom. fay yëpp kii yàlla lay liggéeyal. fayu yàlla gën fayu nit. Oustaz dafa am question bu la bëggoon a laaj. Oustaz loo xam ci kuy fréquenté dof koo xam ne boo nekkee nit war a ànd ak sa moromu nit ñi di ànd ak dof sa place di ko dénk dof yi boo dem ci sa nit ñu baax di ànd ak dof yi boo yónnee dof yi waaw loo xam ci loolu. xam nga man lay wax xam nga loolu maa xamul. waaw ñu may ak déglu rek ma tontu question bi am na nu yar waay ndax maanaam ñu kooku ñun yàlla duna bind ñu xam lépp bu ñu xamul lépp it li si ëpp xam nan ko kon ngeen ñuy bàyyi ñuy tontu question yi laaj la rek comme laaj yi fi laaj li nga laaj si loolu nit koo xamante ne nii bu nit ñi di ànd ak nit mu ànd ak dof damay dégg waykat wi naan bëy de ànd ak moroom yi bëyam xar ànd ak i xar mbaam xuux ak i mbaam xuux waaye nit wax fa dëgg yàlla fa tabarakallahu daa war di ànd ak nit ndax dof moom dof la dof bu xasee ba dof na xameetul yaayam xameetul baayam xameetul maamam xam ngeen ni jotaay bi ku ko xool rek xam ne am na ku fi rax waaye yàlla bindeen noonu ñii wér ñii wéerul dof moom wax fa dëgg yàlla yell na bu demee ba dàq li ko sago ñu yóbbu si bërëbu fajukaay yi yu ci mel ni. ci mel ni
Faan Faan mbaa raffinerie mbaaw Raffinerie Mbaaw mbaa dalal xel gees a kees sa àll waaw merci beaucoup Oustaz yaa mën a duul way sama day way yaa yooyu saaga na Oustaz ma damay toj sa bopp Dëgg la way ña nga xam doomu yaa fa ma jaan